juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam ma juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di pur yalla mi don salam خير خلقه صلاة السلام دقنا صلاة دقنا سلام جخنگن کی یانن علیہ سلام کو گمی اللہ تم سنگ پی ام سلام جبور اللہ پور بیت رمد سلام یانن مملا پور اللہ میلوی سلام salam ba rom yermane may no jamm ak salam salam ya maxi lu ngeen bëgg da na am baye dugg non baye dugg amul nak yi lu mu do amul ay baye dugg bi yoy dinañ ko defar inshallah yu fi fi goor yi jigeen ni yi dugg fi wa bo amé sa soxna bo bëgge fexal xolam boko indé fi ñu defal ay yene jëm ngeen jàng amnañ ay shawarma ay hamburger amnañ ay plat de résistance ngay defal débitéri amna fi lepp lo bëgg so commandé ñu defal lako tot bu lekk sax yeen bi dala bari wa dañu am sauce bu lekk dañu gën walu xaliss quoi mais après xam na wa d'accord amul problème légui xam nga ñu def da ngeen di dem bu ngeen amé xaliss bi ngeen ñëw ñu defal leen li ngeen bëgg dégg pit pit dafa may ay ñëw bien sûr amna ay ñëw kay ay ñëw ci biir ak ko ñaan di dug bi bu ñu bëgg bu la ñëw señ bi da ngay jëndu wala jëndo dafa am loy commandé wala dédé ñun dañ lay wax dédé bëggu leen dara ok may ñu ki mu andal du jëmal kenn yëgu ko ay bo di jàng ki kenn yëgu da yoy laajuma leen ko bu ma am ngeen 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 anniversaire oui ma anniversaire venez la porte s'il vous plaît Sénégal ngay gis façon bu ne pointure yi ba mu juddoo ba tey musuma ko gis bon pour gagner un film je suis là dans cette file et une de son ami quoi il n'en parle pas tant ham kaf ham il est comme bar parce que fille aussi il est comme bar là nous d'abord nous nous venons respecter la vie et tout on va me inviter le fille là il est pas am nous voir tani ça va tiens wow eh merci beaucoup ça va n'importe quoi ça va bien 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 ça va dal len jam way très bienvenue chez Pino hein façon Serigne Babacar Sy merci yow mom duma la ko wax ndax figé bok ya di la wax rek hein dal len jam soxna cham tay lo ngey def waw bon comme d'après quand ma fille mom xamna ni lu nekk ni fi waw ma mo bëggul rek nga répéter ni lan mo fi am ñu xam ko bataay complet ya ngi fi chandis yep amna fi viande comme poulet hot dog merguez hein amul ke shawarma yom pizza yoy yep dañ koy def ak ay recette ay omelette sautée yoy non yep dañ koy def fi ci bir comme ni nga ko xamé won nak soxna tax may wax ha di def ak gâteau yi sen gâteau anniversaire yi ha ko la xamna parce que chez Pino gâteau wit ni mi mel ha soxna ak yoy non ñom ném yek yoy yep nga fi yeen lu ngeen di jël waaw kon dañuy defal lu oyof rek waaw ñun lu oyof comme parce que té mom bâtiment ko ndo la way wër ko lañ nek waaw yoy ko mo xaram defal len ay touti nem rek accompagner len c'est bon lolou ba yow xamantane ma ngi delu ci xamantane fi moy chef bi non d'habitude fi lay recevoir sama ay gam yi nga xamantene ci ni ñom lay am ak sama ay copain xam ba sama rendez-vous yi nga xamantene ci ok merci ok sama rendez-vous yi gëna intéressant fi la koy recevoir quoi donc mané won na la fi indi tay pour nga waxtaan man ak yow tu sais très bien que ni yow jappé wuma le jangou ba lenen mais dama la jappé comme sama sœur comme ndey ko bacham wala aram bima bokal xam merci beaucoup hein donc mané won tay na la indi fi chez Pino xam mo defal lu baax ñu tok waxtaané ci lolu man ak yow
Donc lolo mo indi won wax ci tay, merci beaucoup. Ok, bon appétit. Baale merci. Donc mané won ba no commencé waxtan, bon mo ngi commencé di lek en même temps ñuy waxtan. Xam yaatun firil nekkal ci jamm parce que limay bëgg ñuy waxtan ci kër ga xaju fa. Motax ma indi la fi tay parce que kenn yegu sama digënta ak yow la. Ta waxon na la dama fasiyene def ak yow ta Yalla tax. Donc bëgg kenn yegg. Ñam suñu digënté ñun ak ñaar. Parce que Sénégal moy lool nit ñi xamba wax ci détail yoy mais lool yëpp amul importance. Man lima la waxon ma nga ci. Moy dina la jappalé ta dina la jappalé. Inshallah. Patron jërëjëf. Sétlu na bima duggé ci kër ga ba légui. Rak nga ma jappé. So gisé nak lima doon def lool lépp moy lima la waxon rek. Mo waralon lool lépp. Waye dégg na li nga wax lool dootul amati man tamit jappé na la comme mag buma bokkal nday ak bay ma ngi lay sante nak di la gëreum ndax li lepp mënon na la sé baña fekk mënon na ñoo sékk liggéey wër dé nga fay ma après di ci dess ya nga ni ma ya xam sama yonéku ci li la sékk yow mais gis na tank yi ma taxawoo yal na la yalla fay jërëjëf ma lay remercier bu baaxa baax papa man comme ni ma la ko waxe donc def ma comme ça fort et grand xam ni xam ci da na tu es ma sœur ay jëw ci son ak dañ do nek bu sour ñu continuer di waxtaan xam après ñu and ñi bi ok allez bon appétit nekkal ci jaar Salam. Ya Salam. Salam. Salam.